نفسك وحبيه وارزقني بكل الآن ضيفي أسلا عاجلا بالبشر محمد حياك من الله كما يسجعين توبا وحمدني وقني الله وتجيب من مكانه كالسماء وأدي بحب يا مساكين وأشكونا أجيب وسلبس من حسن أدي محمد وطلبها صلى الله عليه وسلم dafa am ku laaj muri laaj bu am solo lool boo xam ne ci taarix la boo xamante ne day laal lool suñ beeg xam-xamu mag ak culture am ak niveau culture am dafa wax ne dafa am benn wahabi bu wax ne suñ si fi nekkoon ñu bari tubaab yi dañoo gàllankooroon ba téere yi aqidatu ahlu sunnati wal jamaa mënutoon a agsi ci ñoom loolu waa bi ñu ma ta moytu lañ ci déglu gën déglu bu dee da ngaa amut culture ci seen mbir ñoom moom ni ñu mel wax di yàlla ndax ab julit rawatina murit mënu koo wax ci moroom itam yellut waaye maanaam Sëñ Tuubaa am na ñu daa wax bu njëkk ku mel ne professeur Ayan Thiam naan Sëñ Tuubaa relation ak tubaab bi ñàkkoon a baax taxoon na ba sax téere yu bari mënut a agsi ci moom ku mel ne Alaaji May moom amoon relation ñoom ba téere yu bari mën naa agsi ñoom waaw benn misaal moo jox ko ci mooy loolu moom xam naa professeur Ayan Thiam li ca amutoon lu ko leer rek waaye man mi nga xam ne man la suñu Ahmadul Muxtaar xalifa Daaru Xudoos dénk ko ma saytul ko gaal yi nekk ci kaggu bayti ci Daaru Xudoos ci Tuubaa ak gaal yi nekk ca kaggu njëriñ nga kaggu Sëñ Tuubaa bu mag xam ne ci kër Cheikh Moustapha ga xam ne wóor si maa ko daj yi sëñ am waxtaan dama yaakaar naa ne 45 ba booba kenn ubbi ko xam ne xomb yet dama ko daj ndax ci nga wax gis ñu ceeb yi gis naa ci ay téere yu bare ci kutubul xaddis yi yanaa bi kutubul xaddis yi kutub yu mag yi almatbaa al amir yi nga xam ne moom la njëkk a tabax fi maanaam fuy mool ay téere ci Égypte ci réew yi boo ci génnee turki wóor moom ba xam booba am nañ ko déet waaye almatbaa al amir yi téere yoo gis booba fa lay jógee booba tabaxulaa téere yu mag yëpp ci xadis ci tafsir yëpp gis naa ko fa gis fa yoo xam ne mosum ko gis xam naa beneen yoon danaa indi lenn ci téere yi turi téere yi danaa xool rapport bi mu ci bindoon tudd ci téere yi yenn ci ay téere ci téere yi xadis ak yooyu ba ñu xam booba loola nu bëree maanaam boo demee ci téere bu ñu wax an nafaxatul miskiya siratul bakiya téere bi ñu koy soog a mool 2015 lañ ko mool ku ñuy wax Mouhamed Bamba Dramé ak Abou Ali Chouab Thiaw al-Azhari yi ñoo ko doon saytu benn shérif benn kilifa naar moo ko ab shérif la kay mooy al-allaama Muhammad Abdullah bin Ubayd ar-Rahman al-Alawi bu Alawi rek mooy shérif la Shinqiti dëkk Mauritanie jaadu Shinqiti mooy Mauritanie ca booba boobu Mauritanie boobu amagul tur wi loola Sëñ Tuubaa mën a xis dafa nam demee ba Sëñ Tuubaa gi dafa gis borom say bu alphan yi daal ñu mel daal seen kan daal dañoo bëgg série téere yëpp say bu alphan yi maa si téere daje fi moom sëñ bii nag xëy mu wax ko moom Cerno fekk ne Cheikh Abdourahman Amadou Abdoulaye bu na ko Abdourahman maa wi Shinqiti xaritam lu wëcc ci Mauritanie ne ko suñu daal dafa soxla téere yi say alphan yëpp ñu jox te booba moom Mauritanie un fa Shinqiti ba Shinqiti un fa
mu xool daal booba ci dong ci la am ndax wurus yooyu ay dajewut ci benn réew wurus ci la ci lam xam sëñ bi daal koy jox la alal jëm ko war a jënde mu jox ko mu dem ba mu demee jël lépp wax na ca moom wax ju am solo daan ne ci min ulwi himmatihi wa futuwatihi annahu jamaa kutub al a'immati al arba'ati alayhim ridwanullah indahu nee na moom day ko ci yitteem ju kawe ja moom dajale na téere yi sahih arbaa yi yëpp fa moom mu ne wa hadihi ma faala ahadun qablahu min ulama al maghrib mu ne lii léegi dana ba xam-xam ci ba xam-xam mi maghrib bi sowu jant ca Maroc ak Algérie Tunisie ñëpp rek kenn ne mosu ko ca def wala min muluki wóor ya nekkoon foofa ca maghrib ba fépp rek ba ca Mali ak Ghana ak ñëpp rek loolu musta am ci wante ba waahidun minhum bi hadihi al qusat hamida ma ne kenn it musta xalaat bi jikko ju baax ko ku def loolu dajale ko daal moom lu am solo la kaana lahu biha masjidun ala kulli man yadda'i fadl ma ne loolu ci waa am nag ak may bu yàlla may wut la ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy wote ak ngëneelam ak kaw yitte mu ne nag wala yablugu ahadun min alxasadi wal inkaari ay yadda'i ijtimaaha inda ahadin qablahu bi maalib mu ne kenn nag ak añaan mënu ko ak weddi mënu ko yóbbu ci jow ci mu woote nag téere yi de daje na ci kur Sëñ Tuubaa jëkk ko ci maxrib jëpp loolu lu am solo la ba mu demee ba jëndi ko ba ñëw xasida kii la defal Sëñ Tuubaa di ko jox kii ba téere ya ne wala ma ataytu anshatu cheikha hafidahullah nañu xam ne li ma doon wax léegi mi ngi ci page 153 maa ngi léegi ci page 155 ne wala ma ataytu anshatu cheikha hafidahullah xasida al muhaddaba raiqa al alfaz sansasa biha nee na maa ko jàng xasida gi nag bu neex gi lenn ci biir mi nii قد فاطر الله يخاف جليسها قطع اللسان وزلة المطاب فشبهني أن كل صف بارد يشفي الصدى من بعد كل كتاب انظر تفاني فالشريف المرتدى الشافعي وخاصة الأطبي نقول يقرأ الوحي تيري يوم شافعيني تمشي المرتدى كتب مغرب تيتم والحنبلي أخذتها غوث كتب وأبا حنيفة سيد الخطابي نقول تيري أبو alhamdulilah mi ngi nii ba tey kuréel yàlla ko jël ay téere mi ngi nii Abu Hanifa moom it ay téere mi ngi nii laa julda takshifu an kawaahibiha lana inda tajib ajalu kulli kaabi hada muriduka qad ataka bi kulli ma yaxrusa al azani wal albabi ne ko sama bi de indi la nga bëggoon téere yaa boobu xadara yafri kulla baaxin taamuhu fi lxalqi wal hawaati taamu saabi أرمثنا من أرض مصر لم يضع فيها كتابا بعد الكتاب نقول بمجد أن مصر أرض مصر جبت وجه بن كريب وحمد نسره فأتيت منها باللباب إليكم وتركت ما قد كان غير اللباب نقول شو دارو بينه بن كريب خلاص تيري بيتو أندلا خلاص تيري بخمد هذا نقول تكرر فافتح له باب الفتوح فإنه قرابه عنه ارتجاء ortidaajul baabi mu ne ko nag maa ngi lay ñaan nag sa donc baa ngi lay ñaan nga ubbi ko bunti ku sufaat yi connexion mu am ko ndax moom day métti ne ko lool maanaam léegi tëj buntu ba loolu kon leer na nañ ñi ci ne kon loolu suñ boobu di wax jégewut a wér moom wahabi bi daal suñ wahabi ba loolu ñu wax jégewut a wér incha allah taala bu ëllëgee danañ indiwaat kon maanaam surtout mën a jaay yooyu wala bu rapport ba dañ ci tudd ay téere yoo xam ne yëfa na yuy wan sëñ boobu ne ko loolu ko wax bi wax dara wér ci asalaamaaleykum wa rahmatulah